ayca jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV jërë ngeen jëf mbokki People 24 yaakaar naa kii ma jàkkaarlool tey jii kenn dootu ko présenté tey moom dañ koy waxtaanee rek à chaque fois nee naa leen bu actualité amee dañ koy waxtaanee ma ñëw si nga xamante ne mooy sëñ Cissé ñu daal di waxtaanee actualité daal di waxtaanee xam-xam daal di waxtaan si wàllum làmb si wàllum lépp lu mu mënti doon jafe-jafe tey rek sëñ Cissé laa jàkkaarloo waatal yaakaar naa démb nag daa am lu xew ak yi nga xamante ne passé na à chaque fois dañ koy def chaque semaine wala chaque 2 semaines ñu daal di jàkkaarloog sëñ Cissé daal di waxtaanee li nga xamante ne mooy waaj a ñëw ak li nga xamante ne moom mooy passé balaa tu ma bàyyi sëñ Cissé mu daal di nuyoo ñu daal di soog a jub li nga xamante ne mooy si waxtaan bi kilifa gi maa ngi leen nuyu di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di jiilat nuyu yëpp si Muntaxa Basiir suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ma di ñaan tarix yëpp Tijaan Xaadir laa ñeseen ñëpp saa borom bàyyi leen fi yàgg fi lool te nu noonu la def di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir suuf suñu borom jéggal leen àttal leen ci yërmandem bañ leen àtte seeni jëf dugal leen jannaatal firdawsi ñi tëdd ci kaso yi suñu borom génn leen ci suñu borom musal ci ñëpp ñi tëdd ci hôpital yi suñu borom yëkkati leen te suñu borom musal ci ñëpp di wax ne at mu bees mi ñu dugg muy atum tubaab mi yàlla na suñu borom def ñu jaar fi naataal ngeen faaw yaakaar gi sénégalais yi am ci ñi nga xam ne ñooy jiite réew muy président Diomaye Faye yàlla bu yaakaar googu tas ñi nga xam te ñoo nekk ci diaspora bi tamit yàlla na leen suñu borom defal tawféex ci at mi ba ku ci am jafe-jafe yi kayit wala muy tawat wala muy gàllankoor yàlla na ko suñu borom defal ñoo ngi gërëm ñëpp di baal wax ñëpp daal. tey nag yaakaar naa waxtaan bi ak chaque fois rek fu ñuy duggee tey nag dañuy ñëw si wàllum tegtal ñëw si wàllum li nga xamante ni moom mooy nit ku bëgg dara ak yooyu noonu si wàllum làmb ak lépp lu mu mën doon mais sëñ bi man tey damaa ñëw fii gis comme ay sondeel yi tàkk effet yooyu noonu comme 4 sondeel yii sànq sax maa ngi koy filmé xaw a jaaxle lool lan la. waaw loolu moom daa bokk ci suñu mbir daa bokk ci suñu bagage ndax sëriñ boo gis bu nekk rek. am na loo xam ni secret boppam la ci wàllum liggéeyam ci lay dox waaw soit ay rawaanam wala ci la muy yëngu rek ci la ko suñ borom di ko wane loolu wante sondeel moom yàgg na ci ba ci palaat bii mu tege sax da ngay gis xam ni yàgg nañ ci taal ay sondeel daanaka buñ dee tëdd daa am bis yoo xam buñ dee tëdd sax moom dañ koy def nga xam ne bi yenn programme yi bu dee jub si mu mel ni làmb wala nit koo xam ne tey jii nit ko jafe gis la wala nit koo xam dafa nekk ci jafe-jafe ñaareel buñ ko defee ba fanaan ak moom suñ borom dana koy won nii sondeel yi leeral lay néeg bi noonu la suñ borom di leer la ci biir gént waaw na bu dee suba gi nag ci yeneen ak yeneen ci lay dox ndax bërëb bi ñuy liggéeyee muy néeg bi ku xam-xam ni du néegub kese ndax am na ay bagages yu fi nekk ay rawaan yu fi nekk yeneen ak yeneen yu fi nekk ñoom nag dañuy soxla yooyu moo tax ñu leen koy defal wante yooyu moom suñ secret bopp la moom say secret bopp la yaakaar naa fañ nga lu nekk te jëflante nga ku ne football ak lépp lu mu mënti doon yor nga ay pro yor ngay lépp mais dal la gën a ràññee si làmb kon làmb bu dara ma sa xew dal lay seet si ñu laaj la si loolu noonu démb dañoo xëy gis li nga xamante ni moom mooy Balla Gaye Siteu daal taxaw ñu war la see laaj lu am solo gannaaw à chaque fois ni nga koy defee mais balaa foofu noonu damay ñëw si Thiatou Daouda Fall moom mi nga xamante doon na bëre le 1er janvier moom ak ama neex combat bi xaw am ay difficulté ñu déggoon si ay weewu bay am na benn gën waxoon nga ay kàddu yoo xamante ne benn journaliste ne ko làmb ji caat jokkul ak leneen loolu lan la woon ak li nga gisoon la wala lan la woon. waaw loolu lépp moom mi ngi dox ci mode ci mbirum suñ borom rek ndax ñun moom lépp loo xam ni ñoo ngi koy wax rek suñ borom moo ñu ci dimbali ban gis loolu wax ko rek waaw loolu la moo tax daanaka yooyu moom jëluñu si kii wante ban koy wax tamit booba daf maa woo rek li ma làmb ji loo ci gis ma ne ko gis naa ci caat mel ni lu jekk ci kanami nit ñi wante jekkul waaw ci laa ko waxee tegtal ma ne ko Thiatou Daouda Fall de bu ma ko doon andi si làmb ji mburu mu bari lay saraxe ak soow bu ko defee yàlla mën naa def mu wëlbati ndam li ci moom ma ne ko ama neex na bu génnee glace gu bari ak xorom ju bari làmbam dana leer te dana am ndam surtout nag bu andee tegtal bu weex ci làmb ji mooy ngemb lu weex wala mu jël lu weex teg ko si ngemb li far ma gis ama neex ngemb lu weex ma ne confirmation baa ngi nii am Thiatou Daouda Fall nag lu weex bokkutan ci ngembam te gis naa ci morso bu weex chaque fois nag mbër day sonn ci làmbam def ci ay millions ci ngembam ñëw lu ndaw yàqal ko te lu ndaw loolu da koy xeeb te fekk na bokkul ci moom rawaan leneen la rawaan bu nee la pomme bu verte bi laa bëgg boo jëndan benn pomme moom la nga bëgg lépp day saafaru
wante bu nee sama bisu tey bi pomme verte bokku ci boo ko jëndalee benn pomme verte nga fere ci sa ngemb bi ay millions wala sa jëmbe ji ay millions pomme verte boobu mën na la kaa yàqal. Loolu leneen la nit di bëggee di bañ di suwaa noonu la rawaan di bëggee di suwaa di bañ noonu la demee nga xam tey jii ni ku bëggut a lekk ceebu jën doo ko fexe ba mu lekk ko noonu la rawaan di mel ci couleur yi ak yeneen tegtal ak yooyu noonu. loolu nag nit ñi faaw ñu bàyyi ci xel bu baax moo tax mbër day sonn ci làmb ñaan lu jël temps bépp def ko ci àll bi ñëw ba si làmb lu ndaw yàqal ko te du ko xam. loolu la rek dafa di nga toog fi di seetaan télé sax gis benn làmb sëriñ di def tegtal boo xam ne wala mbër di def tegtal boo xam ne wala kay ànd ak mbër ma di def tegtal boo da nga xam ne lii bokku ci làmb da ngay xam ne lii folklore moo tax wala da nga xam ne lii tamit sëriñu xale moo ko jox wante làmb neexut a takk de. làmb neexul takk comme ni ñu koy waxee yaakaar naa lu am solo la des fois yàlla leen may ay ngeen gisaan loo xamante ni ñëwagul mais tey jii nii ñu xëy suba doon dégg Balla Gaye Modou Lo démb rek ñu dégg Balla Gaye Siteu taxaw na yow bi nga yëgee loolu. waaw bettu ma woon nag wax dëgg yàlla ndax Balla Gaye Siteu bi Modou Lo bëreeg Siteu ba làmb ja jeex ba ja ginnaaw suba ga laa njëkk a dégg ñu ne Siteu ak Balla Gaye dana taxaw. waaw man moom bettu ma woon ci laa xamee ci ñàkk a taxaw bi nag yéex a taxaw ci côté Siteu laa ko déggee woon kon nga xam ni bettu ma woon wante nekk na làmb joo xam ne moom bu ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm te yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm promoteur bi am ci ak réussite total dina nekk làmb ju neex làmb yoo xam ne daal Sénégal dana ko yéex a fàtte daal. su côté mystique Balla Gaye Siteu te ji kan nga yaakaar ni mooy war a dominer. non mystique moom ñoom ñaar ñëpp ko am ndax Siteu fi nii du gone kenn Siteu mii ma gis nii du mbër moo xam ni gone kenn la ndax taay bi xale la wante bagage yi mag la yor te Siteu bëreeg moom xaw naa metti trop sax ndax mën naa laa wax ni la bi Modou bëri naa Boy Niang bëreeg Ama Baldé wante coono bi ma daj ci Siteu dañu ma ko ci ñee sax kon nga xam ni ak taxaw la am te Siteu boo ko gisee jëmm ji rek nga xeeb ko noonu rek fekk na am na bagage yi mag yu ko wër lool dafa naqaree takk daal te nit ku naqaree takk pour nga jàpp ko dana xaw a jafe wante ci kaw jàpp boobu nag daa am leneen loo xam ne moom ngay jëflanteel pour nga jàpp ko wante Balla Gaye tamit ñàkkut gàllaaj waaw Balla Gaye moom macha allah surtout contre Tapha Tine ni mu ñëwee da nga xam ne mbër mii ñàkkul gàllaaj waaw ñàkkul gàllaaj ndax dafa xam tegtalu làmb te yàlla dimbali na ko ci benn côté muy rawaanu stade bi da koo xaw a jublu loolu tamit dafa am solo ci doomu aadama. tey jii Balla Gaye Siteu taxaw Siteu démb bi mu ñëwee si li nga xamante ne moom mooy signature contrat ba daa am lu mu wax mu ne Balla Gaye daan na ki nga xamante mooy Yékini mu nekkoon lu ko métti loolu instant dafa ñëw pour def joxe revanche pourtant dafa xool li nga xamante ne mooy Sa Thiès mi ko daanoon mais Balla Gaye mi daanoon Yékini la bëggoon ñëw pour jël revanche est-ce que loolu noonu du ko jaxaseeg séeréer seek yooyu noonu mel comme ni mu defoon moom. waaw dina ko jaxaseeg séeréer si loolu jot a wax ndax Balla Gaye séeréer si jooy yi ñu doon jooy ba léegi nii Balla Gaye moo leen ko tegal mooy Yaxya Yékini toog fi ñaata at daanul ku ñëw mu daan Balla Gaye ñëw daan ko ba pare wax ne ko dugg naa sa kër yaa ngi dégg tey jii nag bu leen yàlla boole ko koo xam ne tey jii avant loolu dafa tafu ci Yékini def ko nijaay xam nga ne buy bëri làmb jooju Balla Gaye làmbi revanche lay bëri mu yëg ko ak mu ñàkk a yëg moo tax man la làmb jooju buñ ci yóbboo dana metti loolu ci côté Balla Gaye ci wàllu mystique waaw Siteu defan ci Modou Lo 5 millions dina def ci Balla Gaye 7 millions pour xayma rek comme ma misaal la ndax làmb ji la Siteu di gën a fonk ak séeréer si làmb ji la ni gën a fonk moo tax Balla Gaye lu Modou Lo daj ba àddina dañ kaa sot Balla Gaye dana daj lu ko gën a raw fuuf lu ko gën a piir fuuf waaw làmbi revanche lay bëre de loolu moom buñ ko waxee ak buñ ko waxut na xam ni làmbi revanche Yékini bàyyiwul Siteu ndax sa deret kenn du ko bàyyi nit ku bàyyi deretam rek doo gor te lu ni ànd neex sa deret a ko gën waaw te Yékini ak Siteu réeroowuñ ànd làmbi revanche lay bëre ndax Siteu daw na tafu ci séeréer si waaw te Balla Gaye nag am na rendre compte mook séeréer si
wax da làmb ji métti la ku ko xeebal Balla Gaye jàpp ni day ñëw rek taxañee Siteu wala day ñëw rek daal di kii xale bu ndaw la daan ko day jafe de waaw Balla Gaye mi ngi bëri combat bu métti boo xam ne ci ay bëtam dafa nuru lu yomb ci taay bi Siteu yor ak tuutiwaay bi wante la ca ginnaaw moo nekk loo xam ne lu rëy la te gàllaaj dafa man lu ne. démb du ma déggee communication Balla Gaye dafa mel lu xaw a xeeb Siteu. Siteu moom ku muy bëreel moment bi da nga ko xeeb. wante bu demee ba juróomi fan des ci da nga xam ne kii ngay xeeb nii am na lu ko suñ borom may de daa am ñoo xam ne ay xale lañ wante duñ xale yi kenn am ñoo xam ne ay mag lañ wante duñ mag yi kenn waaw Siteu moom li ko réeral ci làmb li ko retaaran ci làmb da kaa commencé dabuwaat te fii mu teg tànkam muy juboo ak i mbokkam loolu feek mi ngi ko fay teg pour daan ko dana jafe wante mook Balla Gaye nag këlemeer gañ ñaanalu guma si kenn këlemeer gañ wante làmb ji ci côté Balla Gaye lay gën a méttee ci xeeti sot ci côté Balla Gaye lay gën a méttee. mais ku la woowoon tey jii nii pour nga ñaanal ko si ñoom ñaar. man ñaanal sama métier man Balla Gaye ak Siteu ñeneen Modou Lo ki mi bëreer kese kooku laa dul ñaanal wante képp koo xam ne yaa ngi bëree rek ak keneen man boobu mooy bu juboo dama lay ñaanal te bu ma la lay ñaanal tamit du ma ko ragal feeñal wala du ma ci ragal wax daal lay dëgg daal laa lay wax moom. yaakaar naa mu nekk combat bu am solo diggante Siteu ak nga xamante ne mooy Balla Gaye xam naa après mois de juillet wala juin sama motul mais tey jii nii bu ma ñëwee si li nga xamante ne mooy am tam ñaari xale yoo xamante ne ñoo ngi bëree mooy Talfa ak ki nga xamante ne mooy Pokola cool yi bari ba nga xamante ni dimanche yaakaar naa moom mooy bëre bi le 12 lan nga mën a wax si combat boobu noonu. waaw combat boobu de Modou ñaari jàmbaar lan boole ñaari gaynde lan boole ko xam Pokola xam ne gaynde la ko xam Talfa tamit xam ne gaynde la moo tax dañuy ñaan promoteur bi yàlla bu mu ci am yaakaar gu tas li mu tëgg daal yàlla na ci am ak réussite totale ndax promoteur bi faaw ñu leen di ñaanal bu baax a baax ndax ñoo tee xale yi def yeneen ak yeneen kon faaw ñu leen di ñaanal daal wante nekk na combat boo xam ne combat bu neex a neex lay nekk moom bu amee combat bu neex lay nekk wante moom laay wax léegi ma ne gis naa ci ñoom ñaar nag koo xam ne diggante Pokola ak Talfa dana jàmbat lu koy metti ci yaramam mën na kaa dikkee blessure nag wante du nekk blessure gàllaaj gun ko sànni la mu jàpp ci yaramam ba mel ni blessure wante du blessure kenn ci ñoom ñaar diggante Talfa ak Pokola suwaat nag mën naa dëgër bopp bërewaale ko ngir suwee bis bi wante ci kaw bërewaale googu mu ko bërewaale am na xeeti sarax ak xeeti ñaan yoo xam bu ko defan suñ borom mën na ko ci defal ndam waaw bu mu jàpp ni blessé na ba warta am ndam bu mu ko jàpp bu fokkisee ci boppam tuuti suñ borom mën na kaa may ndam ci ñoom ñaar ñoonu kon nag blessure taxut nga dem ci làmb ñu daan la jekku nan la sax nga ñëw daan loolu du ci dara xamal tegtal yi rek xam say rawaan fan féete xam sarax yi nga war a def mu jeex tàkk te kooku blessé bu ma seet si woon mën naa kaa defal loo xam ni blessure boobu noonu même bu ko adversaire bi jàppandi ko ci dóor sax du ko yëg wante diggante Talfa ak Pokola am na koo xam ni mi ngi jàmbat ci yaram blessure wante du blessure gàllaaj gun ko def la moom laa lay wax léegi sànq man mën naa laa liggéeyal loo xam ni boo jàppanteeg mbër bu nee runkum daje soit bu ma ko liggéey ci sa loxo bi sa loxo boobu day déboîté wu wala sa tànk bi déboîté loolu nag ci marto bu liggéey bu maçon liggéey ba mu damm marto boobu nga may indil ma liggéeyal la ko ci bu ma paree bu laam ja jeexee dama koy dindaat bu ma ko dindaat day mel dara musulaa dal bari na ci ay laam mbëri jàppante rek nga gis kenn ki blessé demande blessé gàllaaj da ciy am daal ndax mbër li muy daj ci contact te blessé wul mu ñëw ci làmb jàppante bi yomb du blessé rek dangay xam ne lii gàllaaj da ci am. gis naa ko si làmb yu bari. déggoo li ma la am na xeeti xam-xam yoo xam ne bis buñ la ko defee la yow doomu aadama ba takkal la ko ci kaw garab lépp lu ma def garab gi yow da nga koy yëg fu ma dóor ci garab gi day mel sa jëmm ji laay dóor waaw loolu xam-xam la yow ñaan dafa am de loolu nag mooy li may wax chaque jour ma ni sëriñ dafa war a am xeexukaay ngànnaayu xeexukaay mooy tey jii ne boo ma tooñan yow mii rek bugguma laa yóbbu police bugguma mu ñaaw ci yooyu laa lay duma nga xam ne dama lay tàngal saw yaram bam tàng jër am yoo xam ne aliwe xaanjër nga koy booleel tàng di ko wérdu yaramu kooku day tàng jër ba du mënati dara wante du dee loolu nag mooy alak sab noonu waaw boo beneen bi tam moo bi ma la xam ne ci boo ko bindee lim ki bind def ko ci turam yëpp kii ko ci garab gi foo dóor ci garab gi da koy yëg boo dooree côté bopp bi lay jàmbat boo dooree côté tànki lay jàmbat wante daal diggante Pokola
ak Talfa moom bu amee làmb ji neex lay nekk. yaakaar naa lu am solo la mais tey damay ñëwaat yow si li nga xamante moom mooy ba tey Gris Bordeaux ak Gris Bordeaux kii Zarko. Zarko liñ koy conseillé na tey bu baax si Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mbër mu am ñaan la. Gris Bordeaux ñàkkul ñaan de. Gris Bordeaux ñàkkul ñaan de. jàppoo Zarko def comme ni mu def xale yi rek Gris Bordeaux. non Zarko du ko def comme ni mu def xale yi fooye moom du ko def Gris Bordeaux mbër mu mag la. te moom it mbër moo xam ne tamit ñàkkul ñaan de am na ginnaaw de. waaw am na ginnaaw de te Zarko lu mu mën a focus ci loxoy Gris Bordeaux yi na ci focus. na téye loxoy Gris Bordeaux yi bu baax a baax ñaandu ci bu baax a baax. waaw ndax ñi muy dóor ñi Gris Bordeaux di dóor ak Zarko bokkuñu Zarko sax bu ko mbër dee dóor day fekk mu wàcc nga xam ne day dem ba mel ni kuy def demi flexion di wàccaale nii lay def te foofu bu la ci Gris Bordeaux dóoree du baax waaw nde Gris Bordeaux tamit na maytu Zarko dugal boppam ci ngembali waaw ci analyse rek wante Zarko na tey bu baax a baax Zarko na tey ji baax a baax nag ci mbiru gàllaaj laa ko teg na tey bu baax ci diggante ak Gris Bordeaux waaw. tey déggoo nee naa la émission bi ba tey si xam-xam la ñuy wax moo tax damay naan du ma duggee si néeg bi dama fay gis yu garaaw gis naa fi ay layu yoo xamante ni dama koy gis si làmba ay layu ay li nga xamante ni moom mooy exemple pom ak yooyu noonu ak kaan même si zone sànq li nga téewoon noonu couleur yi yooyu noonu mais dama bëgg ñu waxtaan si pat benn des fois ma gis mbër dugg si làmb téye kaan lan la. même combat wu Modou Kankang Diop 2 bi sax des fois gis naa pour nekk téye kaan loolu lan lay faral di def si làmb. kaan moom mbër andi ko ci làmb man aw ma ca xam-xam. damay jàpp di spectacle wala rafetal rek moo tax nga andi ko ande aw ma ci xam-xam. te du ma bëree du ma yebal nit mu ko mbër di ko jox ay kaan. xam naa ci leen mën naa laa jox bant boo xam ni dañ lay wax ni la ci ay armeel lay jógee. wala soit bant bi ci nangam lay jóge wala bant bi ci jàng wante kaan moom du ma liggéeyal mbër ba ko jox bu dee kaan be nag sama yëfu bopp la ndax dafa nit nga soxla bërëb yoo xam ni mën ngaa soxla ba jekk yor sab kaan waaw xaw a mag lu tuuti daal waaw wante parfois nag di nga gis mbër yi andi ko kon dañuy wane comme mbër moo xam da ngay signature rek nit mun la yow màgget nga bu suur baax nag mu andi la kaan wane la màgget la wante kaan moom du ma ko jox mbër du ko yëfu ndax yooyu moom ñii leen koy jox sa boo leen ko laajan mun ñu laa jox benn tegtal waaw defaat nag dañuy rafetal rek wala ñuy xumba rek wante bu dee cadre bant nag mën naa laa jox bant boo xam ne fii laa ko wutee soit ci armeel comme ni mu wax léegi wala soit ci garab goo xam ne nit da caa mos a daanu dee wala soit yooyu daal. bu dee layu nga gis layu bët bi ñëw jël fekk la ëpp la layu bi wala mu ñëw teg ko si boppam des fois nga gis ku yor ñaari layu wala mu jël lay saraxe ko layu. layu mën naa laa wax sarax boo xam ne mën nga kaay génne ci layu ma ànd ak ay paqueti suukar ab lim boo xam mën nga kaa def sarax te du làmb yëpp nga koy def te ñëpp nga koy def soit ci seen rawaan ci la muy laaj bu dee dafa laaj layu ak suukar ñu teg suukar si ci kaw layu bi saraxe ko te daa am doomu aadama yoo koy saraxe mën ngaa jël tamit layu bi teg ci daal di carax saraxe ko wante man moom du ma digal nit naa ko uppal nit ki ci lay bi yooyu moom yooyu daa am yoo xam ni mbër yee dof rek wante du xam-xam jëlal lay bi upp ko ci nit loolu du xam-xam loolu moom du xam-xam moo tax des fois damay gis am mbër ñu koy uppub lay muy daw bul daw loolu du xam-xam du xam-xam làmbu déggoo li ma la sarax moo ci gën a am solo ci kaw nga maîtriser sarax boo maîtriser sarax bi rek daanaka yi ci des garaawut waaw amal sa ñetti kaaraange yu wow koŋ yu dëgër këcc yu baax waaw daal di ñëw xam say sarax def ko rek jeex na boo ko defee rek yàlla mën na laa may ndam waaw loolu noonu la demee rek. su ma ñëwee sarax kon damay wàcc si pom ak banaana yi bu làmb di am moom jaaykatu pom ak banaana yëpp ñoom dañuy jarle pom ak banaana wala pom orange yooyu noonu lan lay def si mbër ba damay gis mbër di ko saraxee de tout le temps ak sànni sarax est-ce que baax na. am na ñoo xam ne sax dañuy gis mbër. di andi xam nga mbëri Sénégal leen xewal mooy mbëri toppandoo dañuy gis benn mbër andi dara rek am ci ñaari yoon ndam sëriñ see copier ko di ko andi loolu nag du xam-xam. si Modou Lo couleuram bi de zone kii bi de vert bi de. loolu du xam-xam xam nga lan mooy xam-xam mooy nga xam tabiat doomu aadama bi xam li muy laaj nga mën ko koy andil loolu moom mooy xam-xam bu dee xeeti fur wi nag am na yoo xam ne day neexal sa bis.
am yoo xam ni macha allah sa bis day def loo xam tey jii ni bu dee xeeti banaana day nooyee say mbir nga xam ne mbir moo xam ne bis boo xam ne war naa dëgër ci yow lool wala laam jo war naa dëgër ci yow lool nga xam saraxu banaana ba nga koy saraxe yàlla def mu nooy lool waaw bu dee yenn furu yi am yoo xam day taaral sa bis bis bi war naa jag ñàkk a jag wante day dem ba taaral ko waaw loolu lépp nag ci xam rawaanu doomu aadama gi moom mooy njëkk boo xamee rawaanu doomu aadama bi bu la laajan caaf sax jënd ci benn takk boo ko defee da ngay am ndam waaw ci lépp nag laa wax wante am ñoo xam moom daanaka dañ def loo xam ni du sëriñ man gis nga ma nii nga ma gisee Modou doo ma gis may jàpp am mbër di def yenn ni wala yenn gisoo mu ko sax man mën naa di la ñaanal ñeenti bideel laa lay jox wala ñaari bideel digal la ay sarax nga saraxe ko boo ko defee man maa nga ca kaw turbine ba toog di seetaan wala bu ma ñëwee sa cimbukaay maa nga taxaw yor sama kurus di wérdo ci turu yàlla wi nga xam ne moom laay liggéey wante même pas nag may dugg di def yoo xam ne moom daanaka duma ko def këppoo kees ga fee këppoo naa nga daa am yoo xam sax du rullu sëriñ sëriñ moom royukaay la daal dafa war a nekk loo xam ne saa bu ki ngay ñaanal gëstoo rek gis la ci ginnaawam saa bu xoolee kanam dam gis la waaw wante raam yoo xam daal moom du rullu sëriñ daal man moom damaa xaw am sama kersa daal may na ma yenn yi daal. mais sànni bu ñuy sànni sarax si wala loolu. sarax bu ñuy sànni moom baaxul waaw sarax moom boo ko dee sànni baaxul sarax li ci gën muy jokkalante sarax sax xanaa xamoon ne baaxul. may génne sama sarax jox la nga joxal ma kee yooyu sax baaxul ndax day dem ba wàññi yoolu sarax bi sarax li ci gën muy nit ki loxoog loxo moom moo ci gën waaw doonte yéene la nag wante sànni bi sarax baaxul. xam nga lekk la bu dul sax ak lekk sax nga koy sànni baaxul ak kenn ko rafetul yooyu moom baaxul wante mbër yu koy def te xëy na danoo ñàkk pexe rek wante sarax moom dafa ma gis ñoo xam dañ koy sànni jël mburu di ko sànni muy waddaat ci suuf wala ñuy gis jël suukar di ko sànni muy waddaat ci suuf yooyu baaxul ndax da ngay toroxloo ay ñam te Serigne Saliou daan na wax ni la képp koo xam ne yor nga alal joo xam ne jaaxal na la wala yor nga loo xam ne jaaxal na la nga bëgg mu dem dee toroxal mburu waaw boo ko dee def day demaat ndax mburu saa boo ko dee ruusal di ko toroxal rek alal joo yor jàppal ni dana dem ba seey noo mën a toll da nga dem ba ami jafe-jafe loolu moom baaxul. taal safara nag. taal safara defa dana baax ci làmb mbër muñ jekku am na noo xam ne boo ko defee tegtal boo xam boo ko defee taalal ko sawara su mu mel ni ku ci jéggi wala mu mel ni ku ci dox te sawara ba du ko lakk yooyu yëpp baax na day tojal yooyu yëpp day tojal waaw. yaakaar naa am na solo si li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi kon sëñ Cissé ngi nii ba tey kenn dootu ko présenté si wàllum ñaan yaakaar naa tey moom dañ ko accentuer rek si làmb parce que dañ koy baaxoo di ko def mais làmb mais moom sëñ Cissé ñëpp lay ñaanal mais dafa mel ni mbëj da laa nangu gars yi. loolu la rek ñun moom xanaa xamoon ne sax Modou yàlla dafa. ñi ngeen ñaanal ñu ëpp. yàlla dafa def sax yàlla dafa def sax moom laay wax man la kër gi doo fi ñëw daja fekk kenn ndax man sutura ci laay liggéey. man damay bëgg jëflante yow ma sàmba doxam ma demba doxam nga demal sa bopp bu ma neexan suba kër gi fees tell ndax yor naa bagage yi indi nit ñi waaw yor naa yooyu ñaankat laa xam naa yëpp wante àq laay bañ sama diggante ak doomu aadama ñu ñëw waxtu añ jot añuñu ñu ñëw dagg seen ticket sa heure wàcc jot nga bàyyi leen ñu ñibbi seen yaakaar tas su xëyat suba bëgg a toogaat fii daggaat ticket yooyu àq la moo tax yooyu du ma ko def damay bëgg bu ma dee jëflante man chaque jour mën naa recevoir ñetti client doy na ma sëkk ak barke ndax dama doylu ci sama wàllu wërsëg ñetti client nag dinaa ci jël sama temps xool ba xam seen i mbir ci lan lay dox ma ñaanal leen ci loolu moo gën nga dajal fi mbooloo mu dul jeex te leen bëgg duñ ko am chaque jour ñu fréquenté di jëw ak a yàqalere nit kuy maska wu di làqatu ñëw daja fekk ko nga xam diw daa bëgg sëriñ te fekk na yow yaa xaawi suturam ab sëriñ akub docteur ñoo am dana war a am sutura bu ñàkkee ci doomu aadama daanaka yow deratoo desitoo dara loo am dignité am personnalité nit image la saa bu image am yàqu rek nit kooku daal mën naa photocopie la rek danay jël di tafaat rek moo tax daal ñun ci sutura la ni doxe moo tax daanaka doo gis ñuy fésal mën na noo jàppale mbër ba yàlla may ko ndam te kenn duñu fa gis mën na noo jëflante ku ne te kilifa ku ne laa jëflante ci réew mi te doo ko xam ci man. naa sax yor nga ay poto yoo xamante nit ñi ngi leen ay xam te sëñ Cissé moo leen yor. man moom mën naa jëflante ku ne ci àddina bu mu la ko wax doo ko xam ndax dama ko doxee dama ko waxe ndax damay jàpp ni kuy jëflante ak nit di ko tiitaroo rek sa di ñi ca des na
wante boo yoree li wér mu nekk ci yow toog ci yow yaakaar naa ku mën a ñëw ci yow da ngay xam ne ki suñu borom moo ko tàggat wommatal la andi ko ci yow wante waroo sax di ko tiitaru wala nga koy bàkk boobaa sax xam-xam des na de xam-xam nit a koy diriger wante xam-xam du diriger nit bu demee ba xam-xam di la diriger nag yow xoolaata sa bopp bu baax a baax. yaakaar naa mu nekk waxtaan bu am solo sëñ Cissé lañ jàkkaarloo woon borom yëmbal borom tawfeex it yaakaar naa am na solo sëñ Cissé la kon lan ngay baaxee Sénégalais rek. waa di santaat yàlla di wax ne kàddu yi lu ci jub suñu borom la lu ci dëng ñun jàmm bu xeeb di baalu àq ñëpp kàddu yi nag ku ci dégg loo xam ne naqari na la wala kii na la maa ngi lay baalu àq bu baax te xam ne jàmm bu xeeb rek moo doon wax lépp rek ngir waxtaan la ak leeral lu bare bari ci wàllum xam-xam ak waxtaanaat suñu biir la rek ñoo ngi ñaanal suñ Muntaxa Basiru suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu tam di ñaan tarixe yëpp Tijaan Xaadir Laay Ñaseen ñëpp saa borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi loolu te wér di ñaanal ñi nga xam ñoo tëdd ci hôpital suñu borom yëkkati leen ñi tëdd ci kaso suñu borom génn leen ci ñi tëdd ci armeel yi yàlla na yàlla jéggal te xaree leen àjjana suuf ayef seen kaw te yàlla yeexañu ko ñoo ngi ñaanal waa diaspora bi suñu borom dafa leen tawfeex ak taysiir di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni ñun daal ñoo ngi nii rek ab taalibe leen di santaan nag samay soxna nga xam kurus gii sama soxna moo ma ko jox nga xam ne sama adversaire la woon. kurus gi rafet na trop macha allah. mu nekk kurus goo xam ne kurusu xaalis la yàlla def ñu binde ko or muy sama soxna mu jox ma ko ci sama adversaire xam nga man yooyu xale yi def du ma ko def di estati adversaire yooyu moom yëfi xale la mu jox ma ko nag di ko wax ne ko li nga bëgg ci ëtt bi yàlla na la ko yàlla defal la li nga bëgg lépp yàlla defal la ko yaak ñi ngi fi nekkal ñëpp rek yàlla daf may la ci njaboot gu barkeel yaa ngi fi nekk ñëpp waaye kontaan naan bu baax a baax ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.